jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neeli Ramadan lay farata nga matale la cey sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah. guddig ñaar fukk ak benn ku ci julli ñeenti rakaa mu ci ne ginnaaw faatiha qul huwa allahu ñaar fukki yoon mel na ko moom àdduna ak li ci biiram dimbale ko ci yoonu yàlla. mel na it ku jàng tawreet ak téere bi ñuy wax injiil ak téere bi ñuy wax zabur ak téere bi alquraanul karim muy furqaan te muy génn àdduna dana mel ne bés boo mu juddoo ci ñàkki bàkkaar. yàlla nangu na sa nangul leen. wassalaamu aleykum. waaye nag di tàllal loxo ëllul quraanul karim képp koo xam ne daara ñor na ko alxuraan ñor na ko ñoo ngi sàkku sa doole sa ñàkk ci liggéey bii moo xam aide matériel la wala financière ana doomi daara yi ana ñi daara defar liggéey baa ngoog sunu objectif daa dina toll ci 10 millions. Vous pouvez y participer via Wave au 77 577 53 77. Pour plus d'informations, appelez-nous sur ce même numéro. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. bismillah. Touba ñu ngi jàpp 5h41 di 19h21. Diourbel ñu ngi jàpp 5h42 di 19h22. Dakar ñu ngi jàpp 5h47 di 19h27. Thiès ñu ngi jàpp 5h45 di 19h25. Kaolack, Fatick, Kaffrine, Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h45 di 19h23. Sédhiou ñu ngi jàpp 5h36 di 19h16. Tamba, Kédougou ñu ngi jàpp 5h33 di 19h13. Matam, Kolda ñu ngi jàpp 5h36 di 19h16. Saint-Louis ñu ngi jàpp 5h39 di 19h19. jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neeli Ramadan lay farata nga matale la cey sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan.